would as conditional. Would as conditional. Examples: I would buy a beautiful car if I had enough money. Okay? If I were you, I would accept his offer. If I were you, I would accept his offer. I would do the same thing if I were you. What would you do if you were him? Where is he now? Where is he now? He would be in Spain now. He would be in Spain now. She would be killed by a gangster. Voilà lii nii dafa ñëw ci would as conditional, c'est-à-dire would buñ koy jëfandikoo maanaam comme conditionnel. xam nga am na li ñuy wax if conditional. loolu nag en général da ngay am simple past, ok, door a am would pour jëf ji. léegi boo ne I would buy a beautiful car if I had enough money, mooy bu fekkoon doon naa jënd oto bu rafet daal fekkoon am naa xaalis bëri. bu la neexoon aussi mën nga ne if I had enough money I would buy a beautiful car. maanaam bu ma amoon xaalis dinaa jënd oto bu rafet daal. ok ma amoon xaalis bi doy quoi, enough money mooy xaalis bi doy. léegi bii nag ñu bëri dañ naan la lan moo tax nga def ay pare am was am were fii nii. donc dafa am benn règle boo xam ne xam naa dinaa si ñëw sax, parce que am na ci foo xam ne mën nga wax if I was you ak foo xam ne if I were you. loolu nag explication ba xaw a xóot la mais jàppal ne fii nii bee rek ay la mais were lay doon. ok règle grammaticale la. so if I were you mooy bu ma doon yow I would accept his offer. c'est-à-dire bu ma doon yow li ma doon jox daal dinaa ko nangu, wala li ma doon proposé dinaa ko nangu daal, li ma la doon offrir daal. c'est-à-dire bu ma doon yow daal dinaa nangu li ma wax daal en fait, wala li ma doon jox. if I were you I would accept his offer. nga xam ne li nga mën a jàpp à chaque fois bon if I wala nga ne if he et cetera, verbe bi dafa war a nekk simple past d'abord, réalisation bi door a nekk would. ok I would do the same thing if I were you mooy bu ma doon yow la même chose lay def. c'est-à-dire bu ma nekkoon sa place aussi la même chose lay def. ok now this is a question: what would you do if you were him? lan ngay def boo fekkoon yaay moom. ok where is he now? fu mu nekk léegi. léegi nag bu fekkee da ngay wax ci benn mbir tam te leeru la, le plus souvent da ngay utiliser conditionnel, right? so boo ne where is he now, fu mu nekk léegi, nga ne he would be in Spain now. he would be in Spain now. comme ça lii boo ko waxee dala leerut, xëy na peut-être da nga naan daa am na ñu ne ma ngi Espagne léegi et cetera, mais fekkoon yow leer na la comme ça ma ne la where is he now, fu mu nekk léegi da nga naan ma he is in Spain now. okay you use his because you're sure that he is in Spain now, right? léegi boobaa donc is nga utiliser, waaye fii comme que nekk gi Espagne donc dese naa leer, loolu moo tax nga ne he would be in Spain now, right? waaye bu la leeroon da nga ne he is in Spain now. she would be killed by a gangster. she would be killed by a gangster. comme ça tey jii ñu faroon bon kenn nga ne dañ ne de ab bandi moo ko rey daal, vous comprenez. c'est-à-dire ñu wax rek ne ab bandee ko rey wala genre te leeru leen, danaan she would be killed by a gangster. waaye nag bu fekkee leer na la gangster bi moo ko rey da nga naan ok she was killed by a gangster. voilà bu la leeree moom donc da ngay utiliser temps normal bi, mais comme que leeru la conditionnel moom nga utiliser. ok thank you, goodbye.